sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine ñaar fukki fan ak benn ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ca altine ji rafetul. altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanuk bés bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, am na ak kuréel ci sama xeet ñoo xam ne duñu dañ di nekk ci dëgg, nga xam ne ku ca ànd ak ñoom it du leen mën a lor. noonu lañuy mel ba keroog mbirum yàlla di ñëw. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazaalu taifatun min ummati zaahirina ala alxaq laa yadurruhum man gadalahum xatta yatiya amrullahi wa hum kadalik. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h43, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili. takkusaan 16h20, ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili. timis 18h50, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. gee 20h01, juróom ñetti waxtu yu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. di soo 18h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani yaa man amaani. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.